ci xadis bu dëggu Talha ibn Ubaydillah radiyallahu anhu nee na gis naa ci sama gént maa ngi taxaw ci buntu àjjana benn malaaka génn ma ànd ak ñaari nit mag ak rak yoo xam ne tuub nañu yàggul dara ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñaari nit yooyu nekk nañ ay jullit yàggul kenn ki moo gënoon a sawar ci liggéey ka keneen ki yàlla daal di ko def shahaada ku dee ci xeexal yàlla keneen ki nekk jullit ak moom kooku dee benn at ci kanam kon malaaka bi génn daal di wax ku mujjee dee ki ku sawarul woon ci liggéey ku deewul ci xeexal yàlla woo nañu la dugusil ci biir mu daal di ko dugal ci biir mu génnaat ci biti ci liggéeykat bi ku dee ki nekk shahid dee ngir xeexal yàlla mu ni ko léegi yow dugusil mu génnaat ñetteelu yoon ci man mu ni ma innahu lam ya'ni laka ba'd yow joxaguñ ma sañ-sañ dugal la talxaani ma daal di yeewu jaaxlewul woon ci boppam ndax moo ngi dund ba léegi mu xam ni mayeguñ ko mu dugg àjjana waaye lii lan la war a doon mu daal di nettali gént bi nit ñi moom it mu ciy xalaat lan la lu muy tekki ba xibaar bi mujj àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wëlbati misaal bi wëlbati lépp seen kaw ne leen min ayyi zalika ta'jabun lan moo leen fi bett amu fi dara luy bette yaa rasulallah nan la mënee nekk moo gënoon a sawar ci liggéey waaye moo mujjee dugg àjjana mu ni alam nanqus ba'dahu bi sana ndax dafa dund at bu mat sëkk ba mag ji gaañoo ñu ni ko waaw qaala fa adraka ramadaan kon ëppal na ko benn weeru koor wa salla min kaza wa kaza sajdatin fi hazihi sana ba pare sujjoon na lu bare ci biir benn at boobu ñu ni ko waaw mu ni inna ma baynahuma ab'adu mimma bayna as-samaa'i wal ard ndax benn at boobu benn weeru koor boobu julli yooyu ci benn at bi lu mag ji nekkoon ci kanamam lum ko rawoon léegi seen diggante ndax benn at boobu moo gën a yaatu diggante asamaan si ak suuf si noonu la woor bu dëggu amee njariñ ci kanamu yàlla azza wa jal loolu lay defal nit